ko digoon maa koy def ndogu ak tey nag ñu ñëw fii sama kër man Ndiaye Feugue Ndiaye seet si ma ànd ndoog man ñu def ndogu lu doy waar mu ànd tombanteeg nag suñu ñaar fukki guddi maam yi maam Sera Fall tombanteeg sama maam ji bisam del si ñu koy ñaanal mbokk yi tey ndogu ak bu garaaw la ñu am famille bi ñëw nañ xarit yi ñëw nañ artiste comédien yi ñëw nañ fecckat yi ñëw nañ ñëpp ñëw nañ ndogu ak Banlieue Production toppalee ma ñu dem ci biir xool détails yi Ndiaye Feugue Ndiaye nan la defee ndogom ay segaay ñu dem kii sama magum pañ la sama magum pañ la tata Assa maa ngi lay nuyu. fay naa la. la ma doon say tànk fii yow. xanaa Ablaye Fall. waaw. lu mu def. xanaa rek di ñaanal ay waajuram ñi ñaan yàlla rek ñaan gi yegg si ñoom yàlla may ko wër nag ak kàttan gu mu koy defee chaque jour ñu ngi koy ñaanal Fall Ndiaga yàlla na ko yàlla def mu mën ko ay ati ñaan gi yegg si ñoom bu baax a baax. sama yaay ngi ni macha allah yaayam moom la ñuy defal ñaan gi tey Ndoye nuyu nañ la. fay naa leen kontaan ci yéen di leen bëggee di leen wax ne tey sama yaay la ñuy ñaanal ñu kontaan ci ñaan gi lool tey ñaan yàlla ki koy def man ko at mu jot ci barke Seydina Mohamed maa kontaan ci yéen kontaan ci moom mi mu leen fi tey. macha allah kii moo ñu may fit bañ ñemee organiser kii moo ñu dooleel bañ ñemee organiser ndax ginnaaw yàlla bi sama maam dëddoo moom moo njëkk a taxaw ne dañ koy ñaanal moo ko saxal ba lii tey mu toll fii mu toll ñu koy ñaanal moom mi gudd fan ak wér la tey ban yëg nga am ci bis bi. yii tey moom Mbaye Ndiaye sama xol bi wóor na Serigne Sall daa sedd guyu tey damaa kontaan ba mënu maa wax tey jii moom wax dëgg yàlla kontaan naa woote ñu wisi dafa neex te damaa woote ñëpp bàyyi seen i néeg ak seen i lal ñoo wisi ma fekk si ma fii macha allah tey moom wax dëgg yàlla am naa yëg-yëg boo xam te ne si moom mënu ma la ko wax sa li mu toll kontaan naa daal dëgg ci yéen moom. yaay nuyu naa la. walaay fay naa la sama doom. maa def yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax ça va bien. waa tey dañoo gis. depuis boobu la yéen a ngi nekk si ñaan gi. wallaay ñu lay laaj ñaan gi tey nu mu demee noonu. xanaa di ñaanal sunu waajur yi nga xam ne ñoo jiitu rek yàlla xare leen àjjana tëral leen ci àjjana yi kawe jéggal leen seen i bàkkaar ci barke Seydina Mohamed yéen ñi fi des tamit ñi leen di ñaanal gudd fan wér le fekke ak tal ñu yàgg a fekke ñaan gi ndax yéen ñëpp a taxaw tey gis naa xéewal yi ngeen taxawee kon li ngeen fi def nag bu déwénee yàlla na ngeen am lu ko ci barke salaatil faate sama njaboot gi teg njabootu biir njabootu biti maa ngi ñaanal mboolem jullit ñëpp yàlla na yàlla defal gudd fan ak wér le bañ lekk suñu njëriñu doom yi ci barke Seydina Mohamed seen taxawaay rafet na kontaan naa ci yow Mbaye Ndiaye. jërëjëf yokk jàmm. kii mooy sama yaay xol yaay boo yow jàmm rek amal jàmm ji bare. maa ngi leen di fay. maa ngi loo jokkalante ñii def ñaan. waa ñii samay nit lañ xam nga musli moom nit ku baax ku bëgg nit boo ñëwee dana teg ci néegam ak yiir la waxtaan ak yow waxanteeg yow lu baax moo tax tey damaa feebar sax waaye dama ne faw ma teew ci mbir yi waaw. comme que yaa nekk ci waañ bi dara manqué wul. déedéet waañ moom dara manqué wul moom. defar nañ ginaari ba mu saf. waaw saf na ginaari saf la. kon dafa naan leer na nañ ne roosi saf na ginaari saf na. gisee ñaan gi. ñaan de sant yàlla rek di ñaan yàlla di ko teewe at yu bare bari ñu koy gën di ñaanal lu yàgg àndandoo comme ni ñu àndandoowee ndaxte moom moo ñu jur yar ñu ci siraatal mustaqim ñu koy ñaanal yàlla weer wi di weeru koor ñuy koy ñaanal yërmande ak lépp lu mu defoon ci àdduna daal mu nekk bànneexu àllaaxiraam lépp lu mu defoon lu baax ci àdduna ak yal na ko yàlla fulal ci barke yonente bi yal na ko fa mu nekk daal yal na ko gënal fi mu jugee ci barke Seydina Mohamed ci barke sëñ Babacar mi nga xam ne si moom la wóolu woon yaakaar ko ci barke yonente bi yal na ko yàlla defal fa mu nekk daal gënal ko fi mu jugee yal na ko yàlla lafal cat. amiin waay amiin. baaxoon la ku bëgg diine ku bëgg taalibe Cheikh bu set wecc bu bëggoon waa kër sëñ Babacar bu bëgg maam Alaaji Maalik bëggoon kilifa diine yëpp waaye nag rawatina woon sëñ Babacar mi nga xam ne si moom la jokk woon yal na ko sëñ Babacar teeru. ñaan gi nag dañ koy ñaanal suñu yaay at bu nekk rek di ñaan yàlla at yëpp ñu koy teewee daal ñun ñëpp kenn bañ a manqué la ñuy ñaanal yaa faama ñag moom suñu yaay la moom suñu yaay dañ koy ñaanal rek yàlla na suuf sedd si kawam ñu koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na suuf sedd kawam ñu ñaan nag ñaan gi daal yàlla nañ koy teewee at bu nekk ñun ñëpp lépp wax macha allah xale yi nag def nañ lépp ñun nag ay mag la mais xale yi def nañ lépp lu ci war nag ñu leen di ñaanal ñoom tam ñi nga xam ñaan gi nii bu déwénee li ñu man ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ëpp lool yàlla nañ mën lu ëpp lool ñu koy ñaan yàlla daal kenn bañ kaa wutu ñun ñëpp ñu teewee ko loolu la ñuy ñaan daal neer bi nag moom suñu yaay la woon nag di ko ñaanal rek comme li sama rakk Awa wax rek daal ñaan gi egg na ba pare
ñaan nga egg ni koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla teeru ba di fekkee ni comme koor gi rek lim si ñaan yëpp yàlla na ko yàlla eggaleel fi mu nekk loolu la ñuy ñaan daal. ñaan gi nag ñu ngi ñaan sama mag ñu koy ñaanal ak ay yaayam ak ay doomam ak ay rakkam yal na ñaan gi fekk leen biir bàmmeel yal na leen suñ borom xool bëtu yërmande atte leen ci yërmandeem tàbbal leen àjjana firdaws yal nañu doxantoo ca keppaaru Seydina Mohamed yéen ñi ko koy defal ak ñun ñii ma des fi man di mag yal nañ ko yàgg a def te luñ leen defal yal leen fekk ci biir suuf ñu dese barke bi ci darajay Seydina Mohamed yal nañu rëccu liñ fi doon def fu ñu jëm yal na leen gënal fi ñu jóge ci kàttanu yàlla darajay Seydina Mohamed darajay Serigne Babacar Sy moom mu yaakaaroon moom rek la yaakaaroon te moom rek la gëmoon moog sa maam ja awa sëñ Babacar rek la ñu yaakaaroon loo wax ne barke Khalifa Malick barke Serigne Baba yal na leen teeru ci àjjana fi daw si barke yoon ca sa yaay bu fekkee ne joxe ñam rek la woon liñ koy defal nii da daan togg jox ko doomu aadama ba moom du ci lekk wala bu tibbee benn tibb ne suur naa daal na jox ko sama am awa moom ci ku du ci naar bi la koy def taxaw tiim leen barke yonent bi billaahi wallaahi damaa woor barke Seydina am loolu rek doy na parce que nee nañ joxe ñam boo xamee lu ci ne kenn ku ne liggéey ba dee lu mu liggéey togg ko joxe ca sa yaay ak say maam ak say tante ñoom noonu la ñu def ba xëy dee barke yonent yéen ñi fi des na dama leen di ñaanal yal na leen yàlla barkeel yal na leen yàlla séentu ca soror ba ñuy séentoo soror Tuubaa ba yal na leen séentu nañuy séentu ca soror ba ca Tiwaawan dara jo yonent bi yéen da ngeen ñii dañoo nekk fee ñii nekk fee ñii di benn la penk bi benn rek la Faatiha benn Allahu akbar benn la kenn ku nekk fu nga féete rek yal na fa yàlla defal jàmm may la fa ndam yal na yàlla dolli leer ci ñoom yal nañ ko yàgg saraxal ca bés buñ koy saraxal yal nañ ko fekk ca tal ko talle ndaxte boo talle rek loo am rek bénéfice la waaw loo am rek bénéfice la te yal na ngeen dund ma am at yi ma am darje nga am at yi sa maam amoon ak sa yaay. joxu ba yëg-yëg nga am tey. kontaan rek Mbaye salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare sama bisu yaay bi di ñaanal sama doom ju baax ji lii lépp ñoom la ñoom ñoo bëgg seen maam sama yaay ay doomam mënuñu dara ay sëtama jàpp seen sama caat jàpp ñëpp jàpp ñu def ba mu baax ñii ñaanal Mbaye Ndiaye aar bi yàlla na ko suñu borom bi barkeel mu am ci lu suñu njottam ñaan bi nag ñu toog ba ay sëtam di ko def ñun ñëpp ñu toog ñoom ñu di ko def ci barke Seydina Muhammad lépp daal ñoom la ñu leen di sant di leen gërëm sama yaay nag moom lii fayam la jigéen ju baax la jigéen gën a ko ku nangoo téye njabootu jàmbur la ku téye njabootam téewoon njabootu jàmbur kon lépp luñ ko defar rek dañ koy xeeb ñi ñaan yàlla nañ toog ba di ko baas fépp di ko defar ay ñaan ci barke Seydina Muhammad yaay la ñuy ñaanal suñu mag di ko ñaanal lim ci def ren yàlla na ci def déwén lu ko ëpp yàlla na ko yàlla jàppale Ablaye Fall yàlla na ko yàlla taxawu yàlla na ko yàlla teg loxo ndax mënoon naa def ni yeneen doom yi gis ni xaaral kat sama yaay dem na ni naa ci toog waaye defu ko ba yaayam demee dafa jël lépp ni nday ñaanal yaayam li mu koy ñaanal yàlla na ko fekk fa mu tëdd yàlla na ko liggéeyu yaayam wàllu si bàkk Rasulillah yàlla na ko yàlla jàppale. yàlla nangu ñaani waaye kii sët la ci Fama Niang kii moom defe naa ne moom bu waxee ci Fama Niang rek ñëpp war nañoo keefal ndax moo ko yar cekk nuyu naa. Mbaye maa ngi lay fay. noo ngi yëgee sa ñaanu maa ngi. xanaa kontaan rek bég gisoo sama bët yi nii farfal li mu wax daa tooyal sama xol bi muy maire bu baax bu ñu bëggoon daan na def lu nekk pour ñu lekk ñu naan teral jàppale ñu daal jooyu ñu woon benn yoon yaay wax dëgg yàlla ñun daal ñu ngi ñaan yàlla na xippee ji àjjana firdawsi lépp luñ ko ñaanal lépp luñ ko wàccee kaamil yàlla na ko fa fekk ak ñu fa nekk ñëpp ñu ngi daal ñaanal Ablaye Fall mu yàgg kaa mën sunu borom may ko gudd fan wér bàyyi koog farfal mi nga xam ne yàqul dara ñun daal ñu ngi ñaanal ñëpp képp koo xam ne taxaw na ci bis bi rek ñu ngi lay ñaanal gudd fan ñun sët yi nag ñu dal ba raw sunu maam ay fan loolu daal ñu ngi koy ñaan sunu borom yokk xéwal ba bu déwénee ñu yeew fi ay nagi nag waaw sunu borom mën na ko sañ na ko te ñu ngi koy mébét yàlla nañ ko sunu borom defal. naaw bi ngeen gisee Mbaye Ndiaye boobu ba tey muy jaabante nag nekk ci ndogu li ñu gis fee góor yàlla yi ñuy samfal waaw dañuy daagu ndànk di xool nit ñi tey ndogu ak bi nan lay demee ñoo ngi fii ci Thierno Ndiaye Farba. waaw laay day benn taalibe Serigne Touba bu baax la rek bu ñu dëkkal muy suñu xarit nag di suñu rakk aussi tam di nekk nit ku baax nag ku doy waar koo xam ne xëy na ni nga koy séenee sax mais boo leen àndee daf lay yéem quoi ndax ñeme na def lu baax nag waaw ñeme na jaamu yàlla bëgg na njabootam mais ñun ñi ay grand vraiment daf ñu fonk
waaw nit ku baax la. ñu ngi siy sant bu baax a baax di ko fekkee teew bi rek am solo quoi. lii dafa mel ni chaque année da ngeen koy def de. waaw chaque année dañ koy def dañ ko bëgg def chaque année bon daaw lañ ko commencé woon ren tamit ñu tollante ko te fas yéene nañ ko def chaque année ba keroog daal ñuy sàngoo suuf suñu sët yi ñëw di ko def waaw sant yàlla mbégte daal lañ si am waaw. te yaakaar naa ne at bu ñëw day dàq ba paase. waaw loolu moom jaru sax laajte at bu ñëw mooy dàq moom. maa ngi ziar bu wér a wér di sant yàlla bon berne yi ñuy def nag chaque 20 jours bu kii bi demee ba mu am ñaar fukki fan dañ koy def ngir sunu yaay yi quoi. waaw léegi nag initiative bi Ablaye Fall moo ko def quoi vraiment muy sunu grand bu baax vraiment di ko ñaanal rek di ko ñaanal yàlla xam nga lii mu gën a nekk ay berne incha allah chaque année rek mu def ko bu soobee yàlla. naataango Mbaye Ndiaye ñu bokk ci lu ñuy yëngu caméraman topp ma ñu dem. salaamaaleykum. waaye ñii daa mel ni kenn dootu leen laam-laame de ci xarmu bi tubaarikàlla nag vraiment. ki may jàkkaarloo mooy Cheikh Sarr Sareen bi ziar naa la. magal naa la yaa Njaw. am nga jàmm bu baax. waaw sant nañ yàlla bu baax a baax. waaw di la laaj tey ndogu Mbaye Ndiaye yi muy ndogu avec tey nga ñëw fii teewe ko ci kër Mbaye Ndiaye di la laaj sa digganteeg Mbaye Ndiaye bam jaral la nga déplacé wu def déplacement ak dérangement ñëw ba fii. te ku nekk xam na ne koor gi xat na xat goo xamante ne nga jóge tournage ak say bagage
seen diggante yéen ñaar lan la. waaw ginnaaw bi ñu leen nuyoo di nuyu mbokku internet yi di nuyu site bi nga xamante ne nii mooy waa banlieue production mooy site bu mag bi nga xamante ne nii àdduna ñëpp bàyyi nañ ko xel barki Demba Ndiaye leen leen jox seen diplôme bi nga xamante ne nii YouTube moo leen reconnaître kon loolu dañ leen siy félicité waaw sama digganteeg Mbaye Ndiaye nag àdduna xam nañ ko parce que Cheikh Sarr mooy Mbaye Ndiaye mooy Cheikh Sarr ba tax na tey bu wootee lii ñun il faut ñu def sacrifice pour ñëw fi c'est parce que man ak moom maanaam nekkul lii quoi maanaam du tey yàgg na ñu jóge tournage nag nekk ci tournage u koor yi man ak Rafet Jukko mii ma ne ko nu ñu mënti def nañu dem ci ndogu ya même buñ fay def place sax ñu dem mais yàlla xam na ko amuñu sax temps bi mais Mbaye Ndiaye moom daal man daal instant bi nii xaw ma lu may wax billaay ndeysaan en tout cas daal kontaan nañ c'est parce que affaire yi yiw la rek comprendre nga yàlla nañ ko yàlla fayal comprendre yàlla dogal ni tamit ñu koy fekkee année bu jot incha allahu rabbi waaw man nag samay ndogu suba la incha allah. boo ko gisee nii mu mel noonu la mel li muy diwoo rek lay xeeñ tubaarikàlla du affiché inde joué kaboy nii la mel fuñ ko woo mu ñëw mën nañ koo déplacer à tout moment ku oyof la koo xamante ne yëgu succès benn yoon Rafet Jikko ñoo ngi lay ziyaare. Cissé Ngari Njar Meew maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax di la. wey naa la ci 10 minutes ci li nga wax Cissé Ngari Njar Meew bi sa digganteeg Mbaye Ndiaye bam jaral la tey nga def déplacement dérangement jóge tournage war a ñibbi ba Bargny nga jàdd fii ak coonoy tournage ni mu méttee sa digganteeg Mbaye Ndiaye lan la. waa xam nga nag maa ngi nuyu ñëpp sax d'abord di leen ziar di la nuyu bu baax a baax yow mii di ñu dénk micro bi voilà. ñun on est des artistes kon kenn ku ci nekk war nga mën a demalante ak sa morom ndax loolu moo rafet te moo jaadu beneen bi ci topp mooy Cheikh Sarr ku nekk xam na digganteem ak Mbaye Ndiaye voilà kon ñun dañu nekk ay nit yoo xamante ne même bu nu yëgul mbir sax te am sunu artiste bu nu wax ni nu nan def nangam rek dañu koy dem ñu defi ji Mbaye Ndiaye nekk nit koo nga xamante ni moom tamit yëgul succès nekk nit ku baax nit ku woyof te yow li may wax xam nga ci dara ndax ku la xamee na la Mbaye Ndiaye yow voilà kon nit bu melee noonu ba noppi Mbaye Ndiaye mbaaxam dafa dem ba da ngay xam ni kenn ku ci nekk bool ba ci sa bool li muy xeeñ rek loolu li def bool bi rek ci la kubéer gi di xeeñ voilà ndax boo demee seen kër yi gi nekk Mbàkke da ngay gis ay waajuram baax gi nu baax voilà kon bu fekkee dafa xewle lii tey di joxe ndogu li nekk tuyaaba bu rëy ah c'est très normal ñu def déplacement ñëwal ko comme ni ko Cheikh Sarr waxee léegi tournage la ñu jóge dog sax ci yoon bi la ñu fekk voilà. waaw di leen jaajëfal di leen wax merci beaucoup ci acte bi ngeen déplacé wu ñëw di leen wax ne Mbaye Ndiaye nag kenn du moom tubaarikàlla ndax dafa baax gën Mbaye Ndiaye boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a gis kon bu wootee dañoo war a ñëw te yaakaar naa ne bu ko gënoon a siiwal nit ñi duñ xaj ci kër gi ndax moom nit ñee ko bëgg di ko wax ne yàlla nañuy dund di ko fekke ay at yu bëree bëri loo leen ci def ren rek yàlla na yokku déwén ak jàmm ak salaam merci beaucoup kontaan nañ yéen ñëpp.